bay ñana len bay Ousmane Allah bay la ñana len bay Demba Allah bay la bay du sane wote Allah bay la bay bay du sane wote na Allah bay la Seydi Muhammad wote na Allah bay la Seydi Muhammad so wote nga Allah bay la Yalna yalla yokku fan bi bay dem ba si wayu jella waw assalamu alaykum rahmatullah lolou nak ko deg xamne wote bu reuy amna ñen ñoo wote wa section Kassifal Albas section Dakar di len ci woyé ñepp le 21 août 2021 di len ci wo yeen ñepp ngeen téwé ko dina am timit ay sigar fa jissan yu reuy man mi dina ja téw ak mbolam sigar kadi rek ma sha Allah di ngeen def la ilaha illallah bay dem ba si gem na bay illallah ma bay la ilaha illallah garabak de modi ñaka juddu de gi mom du jaas ko gis ba ba gen nga ñew na siri para amna yeen ñana ko ñu kaddo ma delu fannaaw bara mo won ci kaw tew siri bara yo ñana wax ñe ñe wax man def ma dole haal ma jëf ko tegge ah mam bay bara ay mam bara mam bay bara bay ya indi leer gi para waaw bu deglo na xamne wa Kassifal Albas section Dakar ñoo wote ci ñittal Seydi Mohamed Sow ñu leen ci woyé ñepp le 21 samedi bi samedi le 21 août ñu leen ci wo baax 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 man dina fa tew ak bolam sikkar kadi assalamu alaykum wa rahmatullah